damoo lu mu mën a doon lu waay am jëlal Cheikh Saad Bou borom saalixiina yow la nuy damoo bilaay lu mu mën a doon lu waay am jëlal lu mu mën a doon lu waay am jëlal borom saalixiina yow la nuy damoo lu mu mën a doon lu waay am jëlal Cheikh Naama ay sago yow la nuy sago Cheikh Naama Baye Mouhamad Moustapha yow la nuy sago Cheikh Naama Baye Hamad Fadal yow la nuy sago Cheikh Naama Baye Abdoul Aziz yow la nuy sago Cheikh Naama Baye Abdoul Khader Jeylaane gi ne lu mu mën a doon lu waay am jëlal Cheikh Naama Cheikh Naama Baye Hamad Fadal yow la nuy sago Cheikh Naama Baye Sadul Abi yow la nuy sago Cheikh Naama Naama Aydara yow la nuy sago lu mu mën a doon lu waay am jëlal Cheikh Naama Baye Aysatu yow la nuy sago Baye Aysatu yow la nuy sago Cheikh Naama Baye Fatimatu yow la nuy sago Aysatu yow la nuy sago Baye Fatimatu yow la nuy damoo Cheikh Naama Baye Soxna Sali yow la nuy damoo lu mu mën a doon lu waay am jëlal Cheikh Naama Aysatu yow la nuy sago bilaay Cheikh Naama Aydara jama ngi lay bege Aydara Cheikh Naama jërëjëf maa ngi lay bëggee seede leen ma Baye Soxna Aysatu Aydara jërëjëf Cheikh Naama Aydara jërëjëf Baye Fatimatu yow la nuy bëggee Cheikh Naama lay maa ngi lay bëggee seede leen ma Naama Aydara yow la nuy sago kuy Aziz ye jógal taxaw ca kaw ana Aziz ye Cheikh Naama Aydara waa jama ngi lay gërëm seede leen